أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتهى والمصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen yëgal màggaluk Serigne Omar Diop gi ni amal ci Mbàkke bu nu tabaskee ba mu am ñeenti fan mu yemook ci weeru tubaab le 11 juin incha allahu 2025 ca Mbàkke Bawal Njóobeen bu ngeen gisee jataay bi nag xam ne jataay bi njabootuk soxna maam Faty Gaye Diop Serigne Aliou Faty Gaye Mbay Faty Gaye Moustapha Faty Gaye Diop Thian Faty Gaye Diop ak Maguette Diop Faty Gaye Diop ak Absatou bu nu ko tuddee tudd nañ Baye Modou Mbafay ca Kaolack soxna Thian bu nu ko tuddee tudd soxna Batoor ak njabootam soxna Khady Kend ak njabootam soxna Astu Kend ak njabootam bu nu tuddee soxna maam Khady Kend ak njabootam di yëgle ne ñoo ngi waajal màggaluk Serigne Omar Diop ci kër Cheikh Moustapha Faty Gaye tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ngabou Diop ba ci sëñ Aliou mi nga xam ne moo fi tooge toogaayu sëñ Cheikh Ngabou Diop mu fas yéene woote boo xam ne képp koo xam ne xarit nga wala mbokk nga wala jege ñaale nga wala dëkkandoo nga wala wóolëre nga ñu ngi lay woo ci bis bu tedd bii nga xam ne moom lañ jëm ñii ñu toogal nag ñoo ngi toog ak soxna Ami Fall mi nga xam ne moo nekk ci kër sëñ Cheikh Ngabou Diop ak soxna Soda Guèye ak soxna Ndeye Aram Diop di ci teg nag sunu bàjjan bii di soxna Alsaan Ñang bokk ak sëñ Cheikh Ngabou Diop benn ndey ak mboolem nag njabootu soxna Guèye gi ñu ngi leen koy fàttali di ci waxit mënuñoo tudd sëñ soxna Alsaan Ñang te tudd nu Baye Aatu Ñang mi nga xam ne moo doon rakku sëñ Cheikh Ngabou Diop te nekkoon ci wetam sës ko rek ñu toog ak Mbéri Seck mi nga xam ne moom it doomi soxna Alsaan Ñang la moom it dana woote ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo seq kër Cheikh Makhari Diop fii ci Njóobeen Louga dina woote ci mbooleem turu soxna yooyu ñu toog ak Makhari Diop moom Baye Makhtar Wade Diop moom it dana woote ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay góor te nekk ci biir kër sëñ Makhari Diop ak fu mu mën a ne ñu toog nag sunu rakk ji di Baye Makhari Diop di kenn koo xam ne ci fédération bi daayira sëñ Omar bii mu jiite te di ci def passif bu am solo moom it mu ànd ak sëñ Makhari ñëw toog su ko defee loolu lan waxoon ne dinañ ko jàllale Makhari Diop bu wootee ci turu maam Makhari képp ku bokk ci kër maam Makhari rek Makhari waxaale na la kon dañuy jël kàddu gi jox ko Makhari mu wootee ci turu kër maam Makhari sëñ Makhari bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum yéen mbokki jullit yi man Baye Makhari Diop maa leen di nuyoo bi ci turu Baye Aliou Diop mi nga xam ne moo fi nekkal maam Makhari Diop di xam ne woote bii ñu woote màggal suñu Omar di bu tabaski ba am ñeenti fan ñu ngi ci woo mbooleem ku yaakaar suñu Omar mbooleem ku yaakaar suñu Tuubaa mbooleem jullit yëpp kàddu yi ci des damay bàyyi Baye Makhari àggale ko ci ndigalu Baye Aliou Diop mi ngi toogal maam Makhari Diop. salaamaaleykum mbokku jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di char ñëpp di jiite ci néeg bi suñu kilifa di Baye Aliou Diop di wax ci turam di ñaan suñu borom yàggal fi lool te may ko ak wér di wax ne comme ni ko suñu xalifa Makhari wax rek dañ ciy dolli dañ ci man del leen ci dolli bu loolu xanaa wax yëgal na bis bi nga xam ne moom rek lan am muy sëñ Omar moo waral bu ñu tabaskee ba am ñeenti fan ca Mbàkke Bawol ñu fay woo ñëpp waaye wunu kenn nag muy xarit di wóllëre amul kenn kon fa bàyyi di sant nag sëñ Omar bu baax nag nga xam ne mën na koo fay dafa na loo xam ne mën na koo fay ndax daanaka sëñ Omar rab bi ñëpp la
kon loolu ñëpp ko war a xam kon suñu amoon Ndiobène dong la suñu amoon rab yëpp la ndax tey jii bu ne rab rek suñu Omar tax ñu naan rab ndax bu woon loolu kon daan nekkal leneen kon ñun ñëpp war sant suñu Omar kon jërëjëf sëñ Omar jërëjëf sëñ Omar loolu dong laa ci am wax jërëjëf. kon ñu fab kàddu gi jox ko Mbéri Seck mi nga xam ne mooy doomi soxna Alsaan Ñang dina wax ci turu soxna Alsaan Ñang ak Baye Aatu Ñang so fi saa mbeng nekkoon mooy jël kàddu gi waaye dafa nekk ci bitim réew kon Mbéri ñu jox la kàddu gi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi leen di nuyu di leen sant di ñaanal képp ku sant Jóob rek ci Cheikh Omar ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wérle di ñaanal sunu waajur yi toog yal leen fi yàlla yàggal dem ànd ak wér ak wérle di ñaanal sëñ Aliou bi nga xam ne mooy xalifa kër sëñ Cheikh Ngabou ñu ngi lay ñaanal di ko sàmba yan bi yàlla na woyof tooy da nga ànd koog say rak ànd koog waajur yi ànd koog taalibe yëpp barke Cheikh Omar ak sa barke Baye lii nii rek la war a mel sama nijaay ja dafa baaxoon muy sëñ Cheikh Ngabou bëgg baayam ba taxoon ñaari kër la yoroon bi mu nekkee Louga gi daanaka Mbàkke la dëkkoon ndax bëgg baayam kon bu leen wanee ginnaaw ngeen taxaw taxawaay bi xolam sedd na bi di ko sàmm yàlla na ngeen fi yàgg sama yaay mais nag moom ñoo bokk ndey ak baay ndax benn jigéen rek la amoon bu bëggoon ko lool ba gëme bu ko sama yaay rek la doon nooyee bàjjan ami mi moo yar sama yaay fii ci kër gi kon toogaay bi du asaar yàlla yàlla guddal fan yi ci wéral cëri te yàggal leen fi lool kontaan naa sama xol sedd na Jóobeen nag Xadi Géey mooy sunu xalifa soxna su Mor Fakumba teg ci Fàññang Mbay soxna su Mbay Jóob ak Aram Faal man maa fi nekk ànd ak waa kër Maxari soxna su Maxari ak soxna su Ablaay Jóob Xadi Jóob soxna Mbeen Faal ak soxna Sëfi lii lépp ñoo ko taxawal kon yàlla yàlla yàggal ànd bi nii liggéey ci kër sëñ Omar daal yàlla nañ ko yàlla fay te ngeen dolli noo ñaanal nañ juga sàmba lii dañ koo bëgg a samp buñ fi jógee ñu bëgg koo def dimanche bu ne ñu ngi koy ñaan ci sa barke juga sàmba ak sa barke baay suñ borom bi saxalal lu suñ góor ñi ñu àndal na yàlla yàlla yàggal taxawaay jàpp nañ ci bu baax a baax sëñ Maxari jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf juga sàmba yàlla yàlla yàggal taxawaay bi sëñ Maxari Jóob jërëjëf sant nañ bu baax yàlla yàlla dolli ten teewe ko at yu bari tem ànd ak wér ak wér sëñ Aliou mi ngi woote ci turu kër sëñ Cheikh Ngabou Diop ci turu kër Cheikh Moustapha moom soxna Faati Gay jiital ci nag njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Cheikh Ngabou Diop te jëwriñ ja di sëriñ Bay Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bés bi kenn ku nekk li la ca war xam nga ko yàlla na la yàlla jox kattan goo ko defee ñi bëgg a ñëw fekk si màggal gi yàlla na nu ñëw te ànd indaale dara te bu nu ñëwee yàlla nu fekk ci jàmm sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal waa dawlatul muridina fi mati xayri mursalin ci njiital alaaji Njaase Mbay ak Baay Aatu Ñang ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw signal yi nee na mi ngi koy yëgal kër maamam Gëmbul Faal te ka nekk ci bopp ba di alaaji Baaba Faal ak mboolem koo xam ne sant na Faal te bokk ci askan wi ñu ngi la koy yëgal di ko yëgal xarit yi ak am di jàmb yeeg soppe yeeg dëkkandoo yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox rendez-vous le 11 juin incha allahu ca Mbàkke Bawal Njoobeen ñu fas yéene dundal wooteb sëriñ Omar bii te ku fa ñëw nee na loo fa indi woon ci aajo yàlla na la ko sëriñ bi fajal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon sëñ bi nga ñaan rek sëñ Omar yaay giñ mamulaan sëñ Omar yaay giñ mamulaan sëñ Omar yaay giñ mamulaan